أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأهل بيته الهترة الميامين. الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا في هذا المحضر والتعطف بنصرة تأتي لنا بالسفر. mbokki jullit yi, mbokk yi seen ci YouTube bi, ci seen internet bi, ñu ngi leen nuyoo lislaam bi ñu yàlla boole muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen siyaare ci guddi yu mag yi tedd yi nekk ci weeru safar, njëlbéen safar di weeru wali yàlla yi. ñu ciy séntu ñaari xew-xew yu mag, boo xam ne benn bi tijaan yi ñoo koy jagoo, benn bi tarixatul muridiya. bu njëkk mooy laylatul katmiya, mooy guddi gi nga xam ne ci la Seex joxoon maqaamam boo ñu tuddee katmiya, muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi, ak màggal ak maam borom Touba gi ñu war a def ci Touba nga xam ne mooy bis bi mu génnoon dem liggéey li boromam. kon weeru màgg la, yàlla dafa ñu tawfeex. ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di ñaan yàlla suñu kat yi fekk leen jàmm. ñu del siyaar rek ci dorosi diine ñi def ak yéen, ànd ceeg ci mazhab bi, mazhabul imam Malik radiyallahu taala anhu. tey nag ñu ngi ci ànd ak borom al Akhdari yu, kitaab yi ñu tuddee al Akhdari yu, Abdurahman ibn al Akhdari. ñu ànd ci waaye ñu ànd ci sara bi nga xam ne mooy sara muxtasarul Akhdari yu, ñu koy tuddee Hallul Masail. ñu commencé suñu wax da si passé njàng nañ li commencé ci Laxdari mi ngi commencé awalu ma yajibu ala al mukallafi tasihu imanihi, maanaam li njëkk a war ci mukallaf mooy mu wéral ngëmam. loolu jumla la, jumla ji nag dafa laay leeral. bu njëkk ba mooy mukallaf. kan mooy mukallaf? mukallaf mooy kuñ togg jëf. mooy kan? mu ne mooy albaaliqul aaqilu, mooy ku mat, ku masoor, ku am xel. allazi ka nga xam ne balaqathu jot na ko daawatu diinil islaami, te xoote bi lislaam bi xàgg ci moom. bam ne albaaliq, xayrul baalix mooy génn. baalix mooy kan? mooy ku masoor. ki masoor ci góor ak jigéen. bu njëkk ba am na ay màndargaay buloox. ba ca njëkk mooy bu dee góor la, bu dee jigéen la, bu gisee ay kawar yoo xam ne mooy kawari naq wala kawari poqtaan yoo xam ne juddaale ko, loolu ci màndarga masoor la. bu dee góor bu gisee kawari sikkim, ba tey it masoor na. wala mu géwentu di seq, loolu góor di sax ak jigéen ba génnee li ñu tuddee maniyu, loolu bu génnee kooku masoor la. bu dee jigéen moom itam am nay mandarga, bokk na ci yoo xam ne moo góor ak bokk, mooy sax kawari naq ak kawari poqataan, wala boog mu gis baaxu jigéen mooy reegal, wala mu fesare mooy mu am weenam yi fees del, wala moom mu gis ngant. mandarga yooyu benn bu mu ci gis moom ku góor moom jigéen masoor na. bu yooyu amul nag, wala mu xam fukki at ak juróom-ñett, bu xasee am, moo xam góor la wala jigéen la, bu xasee am fukki at ak juróom-ñett nag, mandarga yooyu bu ci benn feeñut it terewul masoor na. fukki at ak juróom-ñett yooyu li tax ñu wax ko mooy bu fekkee ne gisuñ ci mandarga yooyu benn, waaye mandarga yooyu benn bu ci feeñ, moo xam na fukki at ak juróom-ñett wala amu ko, masoor na. boo ko gisul nag ba am fukki at ak juróom-ñett, kooku mooy albaalix, mooy ku masoor, togg nañ ko jëf. léegi li war mag ñi moo ko war. bu defetee lu baax ñu fayal ko tiyaabo, ñu am ca tiyaabo. bu jullee ñu fay ko, bu ñàkkee julli ñu duma ko. bu xooree ñu fay ko, bu xoorut am bakkaar. bu saraxee am, bu saraxut naka noonu li war mag ñi daal ñoo ko war.
mu teg ci alxaaqilu mooy ku am xel dof génn koo xam ne amul xel islam ku amul xel faaqidul aql laa taklifa alay kenn togg ko jëf ku amul xel rek moo tax borom ne wa kullu taklifi bi sartil aqli maal bulooxi sartam aql ku amul xel kenn du la togg jëf kon xel moom itam sart la ci ñi togg la jëf su fekkoon ne gis na yi yëpp mun a wax nekk na masoor waaye amul xel dafa dof kooku dara war ko kooku togguñ ko jëf dara amul bakkaar moo tax ñu ne dof amul bakkaar alxaaxil mooy ko am xel su fekkee ne xel ma fay dem ak a dikk waxtu wa nga xamee ne xel ma ñëw na julli war na ko bu xel ma demee dara waratu ko niki koo xam ne dafa am lu ko sa dum jinne mu koy daanee ka dikk bu dikkee xeer boobu nelawee waxtu yëpp yu ko faat war ko jël bu xeqee nag jamono yu ma xel ma ñëwee julli da koy war bu dee koo xam ne nag la koy yóbbu xelam moo ko defal boppam muy dafay naan sàngara lu araam lay ñaari xel su boobaa dafay am bàkkaar moo tax yu islam bokk na ci yi muy sart nit ki yi muy sàmmal nit ki mooy sàmm xelam moo tax nanguwul képp kuy jëfandikoo lépp luy muram xel rek dafa araam ndax taklif yëpp ci xel la aju kon ki masoor mu kàllaf mooy koo xam ne masoor na xam na li ma la wax pare xam xel ñetteeli sart ba mooy fokkul islam xàgg ci moom fokkul islam xàgg ci moom na ma war a xàggee ci moom am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci ay continent yi sori Scandinave yoo xam ne sori nañ jokko xamuñ l'islam wala islam nam xàgg ci moom leerul ñooñu yàlla toogu leen jëf ñi nga xam ne dañoo judd ci fatara ba ñuy juddu xaga màgg l'islam xewagut yéenuñ benn yonantu ñooñu dinañ tegu jëf moo tax mu ne boo xam ne ba ci jamono ji képp koo xam ne oote bi l'islam bi xagut ci yow ci fa nga nekk ca nam war a ba nga xam ko boobaa boo koy nekko mu kàllaf tooguñ la jëf kon mu kàllaf nga kon boo xasee nekk mu kàllaf nag li njëkk a war ci moom mooy mu fexe ba gëm yàlla mooy mu wéral ngëmam gëm yàlla dañ koy wéral ndax dafa am gëm yàlla gu wér ak gëm yàlla gu wérut ndax loo gis rek am na lu wér la ca wér ak la ci wérut kon mu waral ngëmam gëm mooy lan mu ne al imaanu huwa tasdiqu bi ma jaana bihi nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam min indillahi taala gëm kat du gëm rek mutlaqan itlaaxuñ ko mu ne gëm yàlla mooy nga dëggal mboolem loo xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil nañu ko mu jëlee mu bàyyi ko ci yàlla kon ci ngay xamee ne ci ngay déggee ne nekkate ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom alquran rek la ñuy dëggal kon gëmuñu ndax yonent bi hadisam ci yàlla baxee ko ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon boo ne man damay gëm alquran du ma gëm sunna kon am nga lenn loo weddi ci li yonent indi kon sa gëm matut kon gëm yàlla mooy ngay dëggal mboolem loo xam ne yonent moo ko indi mooy saadiqul masduq mooy aji dëgg jëñ dëggal lépp lu yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko ci yàlla nga dëggal ko loolu mooy gëm kon mu kàllaf mi bu xasee mat mu kàllaf li nga njëkk a coon mooy fexe ba gëm yàlla gëm mboolem lu yonent bi indi bàyyi ko ci yàlla lépp lu wér ne yonentu ci yonentu la bàyyi ko moo ko wax moo ko indi moo xam alquran wala hadis la wala jëfam la lu mu dëggal lépp lu yonent bi wax indi ko bàyyi ko ci yàlla waaye liimaan moomu am na ay qawaid ay régal mu ne qawaidul imaan yi ponki gëm surtout juróom benn la gëm yàlla juróom benni ponk la am ponk mu njëkk mooy al imaanu billahi mooy ngay gëm yàlla mu koy ma taala ñaare ba nga gëm malaakaam yu tedd ya gëm ne yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañuy bind ci leer duñu lekk duñu naan duñu sëyante duñu mooy yàlla ci la leen digal ay ajsaam la ñoo xam ne nuuraani ya lañ ñoom duñu mooy yàlla ci la leen digal nga gëm malaaka yu tedd yooyu wa bi kutubihi nga gëm téere yi yu sell yi al muqaddasa nga gëm ne yàlla wàccee na ay téere yu bari ci ay yonentoom yi ci gën a siiw nag mooy ñeenti téere dana ko wax dana la ko waxal waaye yàlla wàccee na ay téere ci ay yonentoom am na ñu ne mën na juróom fukki téere la borom xam-xam dañ koy lim lu mën a xew mboolem téere boo xam ne
alquran tudd na ko wala sunna tudd ko muy lu wér lu bàyyi ko ci yàlla ci asamaan téere asamaan yëpp nga gëm ne téere yi asamaan yëpp nga dëggal leen. ñeenteel ba ponk ba mooy nga gëm yonentu yàlla yi maxsoom yi nga xam ne mënuñoo mooy yàlla. yonentu yàlla yónni yëpp anbiyaahu yeeg mursaluuna yi boole boole alfa qaqadin la ñuy doon téeméeri junne lañ ak ñaar fukki junne ak juróom alfa qaqadin ak ñeenti junne téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeenti junne kon mursaluuna yi ñoom mooy ñett téeméer lañ fukk ak ñett xam na ci ulul azmi yi juróom lañ xam na ci alquran ñu tudd defe naa bu ma ko fekkee ne jiwuma alquran tudd ci ñoom mat ñaar fukki yonent ak juróom wala demee noonu kon yonent yëpp yi alquran tudd ak yi alquran tudd yëpp da ngay gëm ne yàlla yónni ay ndaw ay yonentu te yonent yooyu da ngeen am fekk duñ mën a mooy yàlla. juróomeel ba ci ponk ngëm la nga war a gëm mooy wal yawmil aaxir nga gëm bés bu mujj mooy nga gëm ne àddina bii duur rek mooy génn kër gu ñuy xem nga gëm ne yàlla dana rey jaam yi mi def yëpp tukkal àddina bi indi ñu beneen bés boo xam ne mooy bés bu mujj bi ci la àddina yi jeexee ñu dem ci beneen monde bu ñu tuddee àllaaxira foofu la yàlla fayee jëf jaam yi seen jëf ya nga dëggal ko ci gëm nga la bokk. wa bil qadri nga gëm ndogal jaam bi war naa mooy juróom-benneel ba nga gëm ndogal jaam bi war naa gëm ndogal yàlla yi xam ne la lu xew lépp lu xew wala soo xam ne dana xew si lu may nekk na ci xatteem yàlla ak dogalab yàlla njëkk muy juddu njëkk mbir ma di am. ndogal nag ñaar la xayrihi xam na xiwu ndogal wa sarrihi ak xayu ndogal wu neex ak mu naqari yàlla lii xew ci àddina bépp moo ko dogal bu dee bànneex la ndogal yu baax yu gën yi nga xam ne jàpp nañu moo gën ci yàlla la baaxee ko sarrihi xay ndogal it lépp ci yàlla baaxee ko jàmm bi da koy gëm kon loolu mooy ponki ngëm yi mu commencé nag fara fànce ba ci njëkk mu njëkk ba mooy alif al imaanu billahi gëm yàlla mooy lan mu koy mi mooy nga xam ne mu ne i'lam annahu yajibu ala kulli mukallafin an yaarifa ma yajibu fi haqqi mawlana jalla wa ala wa ma yastahilu wa ma yajuusu mu ne nag xamal ne dana war ci bépp mukallaf muy xam lépp li war ci yàlla lépp li war ci xaq yàlla mu mag mu koy mi ak li jomb ci xaq yàlla ak li dagan ci xaq yàlla xam ne mbir yoo xam ne dafa war yàlla melexoo ko xam yoo xam ne jomb na yàlla melexoo ko xam yoo xam ne dagan na yàlla melexoo ko moo tax mu ne bu njëkk ba mooy al waajibaatu fi xaqillaahi taala melokaan yi nga xam ne ñoo war ci xaq yàlla mu koy mi ñaar fukki melo la xesruna sifa la sifatan waajiba ñaar fukki si melo ñoo war ci xaq yàlla waaye moom ba ci njëkk al wujoodu mooy xam ak yàlla gi yàlla ko xam la safaana ba xam mooy ñàkk yàlla mënut a ñàkk yàlla xam na xam ak yàlla gi lu war la ndax yàlla wax na ci alquran afilaahi ndax nekk na fi yàlla xam ak yàlla gi sàkkun sikki sàkka yàlla mi nga xam ne mooy fatiri samawati wal ardi mooy ki fent asamaan ak suuf xam nga mi ngi wax ne la mandarga xam ak yàlla gi mooy asamaan ak suuf moo lay wane yàlla ko xam la ndax lu asar dafay tegle masoor ndax lu xam lu nekk dafay tegle ko xamal te asamaan si ak suuf si kenn xam ne ba àddina bañ fi nekkee ba léegi kenn taxawu ne moo ko moom kon yàlla ko moom kon yàlla ko xam la moom mi bind asamaan ak suuf loolu tegtal la ci kon yàlla xamam nga xam na da nga wax ji ñaareel ba ci melokaan yi ay dañoo bëri dañ koy foog ñu tànk ko ñaareel ba ci melokaan yi melo yàlla yi alqidamu ak jiitu yàlla moo fi njëkk xam nga jiitu buñ ko waxee ci olof fay xam leneen loola fekk yàlla nag jiitoom gi dara fekk ko fa moo tax ma ne alqidamu ak njëkk moo fi njëkk ñëpp yàlla nee na ci alquran huwa moom al awalu yàlla mooy ki njëkk te ak njëkkam amul fu mu tàmbalee wal axiru mooy ki fi mujj te ak mujj mi amul fu muy jeexee wa saahiru
mooy ki feeñ te dara feeñalu ko wal baatinu mooy ki nëbbu te dara nëbbu ko woo moom yàlla bi kulli seen ci lépp mbir alimun xam na ko yàlla kan mooy ki fi njëkk te njëkk laan fi kenn waaye mooy ki feeñi te dara feeñalu ko mooy ki nëbbu te dara nëbbu ko ndax yàlla dara mënu koo nëbb mooy ki mujj te amul fu muy yem ak njël bi amul tàmbali ak mujjam amul fu muy yem mooy ki feeñ te amul lu ko feeñal mooy ki nëbbu te dara nëbbu ko mooy ki xam lépp kon kooku melo yàlla kon bu njëkk ba al wujud xam ak yàlla gi lu war la njëkkamit ñëpp lu war la ci yàlla al baqaau ak des yàlla dafa war a des yàlla du jeex duñu wax ne jamono ñëw mu jeex ku dul yàlla sa xam gi fa am fu mu tàmbali am fu muy jeexee fi mu nekk ñi nga xam ne ñoo fi juddu woon 1900 ñu bëri tey fekk am na ñu fa des bëriwu ñëpp dem nañ kon yàlla moom itam xamam gi xamul fu muy yem al baqaaw mooy des yàlla kuy des la du jeex mukk qaala lahu taala yàlla wax na ci alquran kullu man alayha lépp lu nekk ci kaw suuf si faanin aji jeex la ku fay des wa yabqa dana des li nga fi lu mu daane wal koy nga xam dafay istimraar lay doon dafay continuer waxul wa baqiya wa yabqa dafay continuer di des wajhu rabbika sa jëmmi borom sol jalaali kay borom ak màgg wal ikraami ak teraanga mu ne ca suuratu rahman la ko wax mu ne yàlla lépp lu dul yàlla dafay jeex lépp nekk ko dafay jeex ba mu des mu def fa jëmmi yàlla ji rek mooy des mu doon lépp moom lépp doon lépp te mu des sa jëmmi yàlla ji sa jëmmi borom nga xam ne mooy borom ak teraanga melokaanu ñeenteel wa mooy al muxaalafatu lil hawaadisi yàlla dafay wuuteeg mbindeef yi yàlla daraam ni to wuuteeg daraay mbindeef mbindeef yi dara ni to dara yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi muy sos qaala allahu taala yàlla wax na ci alquran laysa ka mislihi dara melul ni moom yàlla laysa ka mislihi shay'un dara melul ni yàlla te teg ci nag woote moom samiun aji dégg la moom as-samiu la ko as-samiu la moom as-samiu moom di aji dégg al-basir moom rek mooy aji gis ndax as-samiu moo gën a for samiun as-samiu mooy aji dégg la yàlla moom dara melul waaye kuy dégg la kuy gis la nga xam ne kon dégg ak yàlla bokkut ak dégg ak nit gis ak yàlla bokkut ak dégg ko dara yàlla bokkut ak nit kon yàlla fóot ak mi def yi juróomeelu melo ba mooy qiyaamuhu ta'ala bi nafsi yàlla dafa taxawee ci boppam yàlla soxlawut jëm ci lenn soxlawut jëm ci fenn soxlawut jëm ci kenn yàlla dafa mat moom rek moo xaajowut kenn moo doy lu wëlis boppam mooy ki nga xam ne dafa taxawee mbiri boppam xaajowut laa yaxtaaju ila mahal yàlla soxlawut barab comme melokaan yi wala muqassisin yaqusuhu xamul barab boo xam ne ci lay meloo fa lay toog xamul lu koy jagleel ba mu jagoo ci xam gi moo tax moom yàlla moo doylu ca jëmmi boppam ja ku dul yàlla nag faqir nga yàlla mooy kuy doylu walis lépp walis mépp mi amul soxla ci jëfi jaam yi doylu ne walis lépp jëfi jaam mënuñ ko yokk dara mënuñ koy wàññi dara yàlla mooy ki taxaw ngir ci mbiri boppam moom dong moo taxaw ci boppam caamam nga wax na ci alquran yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi antum yéen ñëpp al fuqaraawu yéen a xaajoo ilallah jëm ci yàlla yéen ñëpp xam ngeen soxla ci yàlla wallahu yàlla huwa moom alqaniyu mooy aji doylu walis leen walis jaam yi alhamidu mooy kiy sant ci xaalam yëpp mooy kay sant yéen nit ñi da ngeen a xaajoo jëm ci seen borom yàlla nag mooy koy doylu walis lépp te moom alhamidu mooy melokaanu hamid mooy kiy sant dañ ko sant yàlla ay jëfam yëpp dañ sant am ak yàlla amam gi xamul sabab xamul xalaaxa xamul lu koy waral dafa xam rek moo taxay boppam amul ku muy soxla jëm ci yow soxluut barab soxluut ku koy jagle soxluut ku koy dimbale ku dul moom nag ku dul yàlla nag jaam yëpp nag soxla jëm ci seen borom yàlla mooy alqani mooy kiy xoomal mooy kiy doylu alhamdu mooy kiy sant ko juróom benn melaw al wahdaniyatu mooy kenn yàlla kenn la dañ ko kennal fi saati ci jëmmam ja wa sifaati ak meloom ya wa afaalihi ak jëfam ya yàlla ci kenn la ci jëmmam ja dara melu ni moom
ay meloom ay jëfam ay meloom it dara melu ni moom ay jëfam it dara melu ni yàlla ni mel kenn dara melu ni moom dara melu ko li muy def it kenn du ko def qaala taala alquran wax na yàlla wax na ci alquran ne law kaana bu nekkoon fiihima ci asamaan ak suuf haaliatun ay yàlla illallahu ku may yàlla la fasadata kon suuf yàqu asamaan yàqu fa subhanallahi tudd nañ sell ak buur ba la rabbil harsi kay borom haras amma yi si wali da ngeen mel yàlla ne tudd naa sell ak yàlla ci li ngeen koy melal ci ay bokkaale yàlla melu noonu yàlla xamul ku muy dëkkoon kon mu waxate ne wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanu rahim seen yàlla ji ngeen war a jaamu yéen mbindeef yi ilahun wahid jenn yàlla dong la du ñaar du ñett la ilaha illa huwa moom dong mooy yàlla arrahmanu moom melokaan ñaari melo yu baax yi ndax jaami am yaakaar arrahmanu mooy borom yërmaande ji matali ji arrahimu mooy borom yërmaande ji jagoo ji saabihan juróom-ñaari melokaan yu yàlla mara mel mooy alqudratu alhamatu yàlla mooy ki xam kattan lu mat ku dul yàlla rek sa kattan xam na fu mu xem yàlla dara lootalu ko yàlla mooy borom kattan lu matale la xaala taala yusabbihu lillahi mi ngi sabbal yàlla kañ yàlla maa fi samawaati boole mi nekk ci asamaan yi suuf juróom-ñaar wa maa fil ardi ci suuf lahoo ñaal na ko moom dong almulku nguur moom rek moom nguur ba nguur jeex ku dul yàlla dañuy dogal xaaj ci nguur rek ndax yàlla rek moo am nguur ndax borom nguur mooy koo xam ne lu mu bëgg ma xam yàlla rek moom nguur lépp wala hool hamdu moo xeeyo cant yëpp woo moom yàlla ala kulli shay'in qadirun moo man lu nekk yàlla mbir yëpp lu ma si am àgg rek xudratam lu ma si am ci jot rek xudratam àgg na ca moo tax mu ne yàlla dara dootul moo tax duñu wax yàlla mën na nang yàlla lépp la man waaye xam ne loo xam ne du ko def ndax coobareem ci xagut waaye yàlla lu mu tële woo moom ala kulli shay'in qadirun moo man lu nekk juróom-ñetteel ba ci melokaan yi mooy lan iradatul hamatu nameel gu mat yàlla mooy rek moo am ke nameel gu mat nga xam ne bu mu bëgg rek moo am ku dul yàlla sa irada fa am na fu mu yem ndax léeg-léeg jaam yi léeg-léeg nga bëgg dara ba mu yàgg waaye doo ko mën a xam doo mën a xam léeg-léeg nga namm dara du nekk yàlla rek moom lu nam rek moo xam moo tax moom rek moo am irada gu mat nameel gu mat xaal taala yàlla wax na ci alquran ne innama huwa allahu innahu naka moom yàlla huwa moom dong yubdi u wa yuidu mooy sos mooy delloosi mooy sos mbiri ci njëlbeen moo koy delloosi waat huwa moom alxafoorul wadoodu mooy jégalaa kon bi mooy soppaa kon bi mooy ko am sofeel sol harsil majiri mooy borom haras gu màgg ga fa haalun lima yuridu defaa kon la fa siixatul mubaalaxa la fa haalun defaa kon la lima yuridu lam na ma def yàlla lu na ma def rek def ko ku dul yàlla nag da nga bëgg dara doo ko mën a def moo tax mu ne fahaalun la seexatul mbaalaxa la ci faa'ilun fahaalun defaa kon nga xam ne lu mu bëgg a def rek def ko defaa kon ci lépp lu mu naw te lam nam dem juróom-ñeenteel ba ci melokaan yi nga xam ne moom la yàlla wa meloo mooy alxel mu xam-xam yàlla it dafa war a am xam-xam yàlla nekkul ku réer mooy safaanab jëlu yàlla foog mu xam aji xam la xaalaahu taala réeréwu dala yàlla nee na ci alquran yaxlamu dana mu xam moom yàlla maa fi samawaati mboolem yi nekk ci asamaan yi juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar wa yaxlamu dana mu xam moom yàlla maa tusiruuna li ngeen di nëbb yéen jaam yi seen xol yi wa maa tuxlinuuna ak li ngeen di feeñal seeni jëf ak seeni wax wallahu yàlla xalimun xam la bi saati suduri li nekk ci xol yi li ngeen yéene sax yàlla xam na ko yàlla ne dara réeruma asamaan ak suuf dara ma fi réerul li ngeen di nëbb xam naa ko li feeñ xam naa ko li ngeen def ci seen xol yi sax seen yéene yi sax xam naa ko kooku buur boobu la ñu mat affaire muy safaana li leen ci mu'tasila yi wax ñu ne yàlla xam na bil kulliyaati wala yaxlamu jusiyaat loolu alxuraan fa koy dàq am na ñoo xam ne ci kuréelu mutakallimuna yi xam na ñuy wax ne yàlla xam na kulliyaat yi waaye xamul jusiyaat yi déedéet loolu wax ju yàqu la yàlla xam na alimun bil kulliyaati wal jusiyaat ni mu xamee kulliyaat noonu la xamee jusiyaat amul dara lu réer yàlla ba tax tànkam xorom bay lépp la xam kon yàlla mooy ki nga xam ne yàlla xam na li feeñ xam ne ndëbbu xam li ci xol yi fukkeel ba ci melokaani yàlla yi
mooy alxayaatu mooy dund yàlla kuy dund la aji dund la te du dee moom rek aji dund mooy dee moom rek moo dund nag qaala taala yàlla wax na ci alquran allahu yàlla laa ilaha illa huwa moom rek mooy buur amuñ alhayyu moom di aji dund alqayyuum moo di aji taxawe bopp ci mooy aji taxawe mbiri jaam yëpp wala alqayyuum mooy aji taxawe ci boppam laa taaxusuhu du ko jàpp sinatun gëmmentu wala nawmun du caageen nelaw te kursi la ko wax ci baqar mu ne yàlla aji dund la moom rek mooy aji dund sax moom dundam gi ak ñàkk jiituhu ko te ak ñàkk du ko dab moom rek mooy aji dund ji nga xam ne du dee mukk ku dul yàlla nag sa dund gi fa am fu mu tàmbalee am fu mu yem ko yàlla nag dundam gi amul fu mu tam moom rek mooy aji dund bu koo xam ne moom rek mooy yàlla du gëmmentu sax kay nelaw ca Baqara ko wax na ne wa tawakkal na nga wéeru yow yonent bi booy wéeru wala yow ji comme ne na nga wéeru alal hayyi ci aji dund ji nga xam ne allasi ki nga xam ne laa yamatu du dee mu ne booy wéeru ci aji dund ji nga xam ne du dee mukk te mooy yàlla wa sabbih bi hamdihi te nga kañ ko te sant ko kon yàlla rek a jara wéeru ca Furqaan la ko wax fukkeel beeg benn ñu dem fukkeel beeg benn waaw ak fukkeel beeg ñaar ki nga xam ne moo war ci yàlla as-sam'u wal basaru dégg ak gis qaala taala yàlla wax na ci alquran ba may wax mu wax ak yoon ci yàlla Muusa ak Haaruna ba mu ne ca Firawna qaala wa alquran ne yàlla nee na laa taqaafa waaye bu ngeen ragal inna nii naka man yàlla maakuma aji nekk laa ànd ak yéen asma'u dana ma dégg wa araata dana ma gis yàlla dafay dégg di gis na muy dégg ni ma gisee nag moom rek wax Allah wax yàlla ko xam waaye dañ gëm ne yàlla ngi dégg di gis bokkut ak suñ dégg yeeg suñ gis yi nag moo tax mu ne ba mu yebal Muusa ak Haaruna ca Firawna fa leen bu ngeen ragal dem ne rek Firawna buur bu jàngale bu mbëru waaye maa ngi yéen a ànd maa ngi gis maa ngi dégg innanii ma'akuma asma wa ara dana dégg dana gis inna laa samiun basirun yàlla kuy dégg la kuy gis la wax na ci alquran ne it ci suratul An'am ne laa tudrikuhu l-absaaru yàlla bët yi nekk suñu cëmb yi du mënta peeg yàlla laa tudriku du ko peeg al absaaru bët yi suñ bët yi nit yi waaye woo moom yàlla yudriku dana peeg al absaara bët yëpp wa huwa latiful xabiru mooy ki nga xam ne ku lati ku ñëweti la ku dañ kumpa la lépp amul dara lu ko nag fukk ak ñetteel ba ci melokaane yàlla alkalama wax yàlla koy wax la yàlla fay wax yàlla dafay wax alquran yëpp wax yàlla la yàlla koy wax la yàlla wax na ci alquran ne wa kallama waxee na allahu yàlla Muusa takliman ak waxe kon yàlla dafay wax war na ci yàlla melokaan yàlla yi war mooy wax yàlla ne na yàlla waxee na yonent yàlla Muusa wa kallama allahu waxee na yàlla Muusa takliman ak waxe ca Tuuru Sinaa ci lu benn wasita kon yàlla koy wax la wax na ci alquran it ca suur Tawba ne na in ahadu min mushrikayni istajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaamallaahi yoon yonentu la ko wax mu ne ko fekkee ne kenn ci yéefar yi dikk na làq ko ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga ko làq ba mu déglu waxi yàlla hatta yasmaa kalaamallaahi ba mu déglu waxi yàlla kon alquran waxi yàlla la kan yàlla koy wax la wa annahu taala wa annahu ak naka moom taala kawe na mooy fukk ak ñeenteel ba ak fukk ak juróomeel ba ak fukk juróom-benneel ba ak juróom-ñeenteel ak ba ci ñaar fukk ba wa annahu naka moom yàlla taala aji kawe na qaadiru aji xam kattan la yàlla ko am kattan la muridun aji xam nammeel la alimun aji xam la samiun aji dégg la wa basirun aji gis la wa mutakalim aji wax la yooyu mooy melo yàlla yi nga xam ne moo war ci yàlla kon ñu taxaw ba suba ñu jàng yeneen melo yi nga xam ne ñoo jomb ci yàlla beneen dars bi kon dars baa ngi noonu kon dars bi tey bi buñ ko doon tënk lim la bëgg a wax mooy li njëkk a war ci mukallaf mooy wéetal ngëmam kan mooy mukallaf mooy koo xam ne masoor na xam xel jot oto bi lislaam yi xàgg ci moom wax na la mandargay masoor ya wax na lan mooy gëm mooy nga dëggal lépp lu yonent yàlla Muhammad indi bàyyi ko ci yàlla jële ko ci yàlla
ponki ngëm juróom benn la mooy da ngay gëm yàlla gëm malaakaam yi gëm téeréem yi yu tedd yi ba pare gëm yonentu yi ne ay maxsumin la duñu mooy yàlla gëm yowmal gëm bés bu mujj ba mooy àllaaxira gëm dogal xaayam ak la ca neex ak la ca naqar yëpp gëm yàlla it mu kàllaf dafa war a xam ne yàlla xam na ci yàlla mu kàllaf war naa xam xàq yi war ci yàlla melokaan yi war ci yàlla xam na ñaar fukki melo yoo xam ne war na ci yàlla mu mel ko bu njëkk mooy xam yàlla dafa war a xam yàlla nekkul ku ñàkk mooy safaanam ñàkk ñaareel bi mooy yàlla ku jiitu la yàlla moo fi jiitu lépp te dara fekk ko fi albaqaaw mooy ki des te amul fu muy te desu fi kenn lépp lu fi dafay jeex al muxaalafatu lil hawaadis yàlla dafa wuuteeg mbindeef yi yàlla bokkut ak daraay mbindeef daraay yàlla du daraay mbindeef dara melu ni moom te dafay dégg dafay gis dafa taxawee ci boppam yàlla mooy ki taxaw ci boppam doylu amul xaajo ci kenn ci lenn xiyaamu tamit yàlla ko taxawee ci boppam la juróom-benneel ba yàlla kenn la ci jëmmam ji ak ci meloom yi ak ci jëfam yi juróom-ñaareel ba yàlla ko am kattan lu matale la juróom-ñetteel ba yàlla xam ne ko am na mel gu matale la juróom-ñeenteel ba yàlla ko xam yàlla borom xam-xam la yàlla fa am xam-xam yàlla ko xam la xam na li ci asamaan ak suuf li ñuy nëbb ak li feeñ li ci dënn yi li nëbbu yëpp ak li feeñ yëpp ci moom yàlla xam na lépp dara réeru ko fukkeel ba ma yàlla kuy dund la moom rek mooy aji dund joo xam ne du dee mukk ku dul moom da ngay dee fukk ak benn fukk ak ñaar yàlla aji dégg la aji gis la wax na Moussa ne ko ak Firawna ne dem leen maa ngi dégg maa ngi gis yàlla koy wax la waxee na yoon ci yàlla Moussa ca Tóoru Sina wax na ak yoon bi ne ko làqal méefar yi bañ déglu wax yàlla ci alquran yàlla aji dégg la yàlla aji xam nammeel la yàlla aji xam la yàlla kuy aji xam kattan la aji xam nammeel la aji xam la aji dégg la aji gis la aji wax la xaasa wilaay taxaw wala axlam kon ñu taxaw foofu benn yoon li ci leer ci yàlla la li ci leerul ñu jégalu ko am njumte mënut ñu teg jamal di ñaan yàlla defal ko ci tiyaaba ñaal suñu def ko xaalis ñu wajil karim te yàlla nangul ñu ko ku jàngale xam-xam yàlla fay la tiyaaba jàngale xam-xam képp ku ci jariñu it yàlla fay ñu addaalu ala xayri ka faa'ilihi yàlla bi ñu defal ko ci tiyaaba jëf yi yiw yi te nangul ñu ko ñu koy déglu it seen yëg jotaay ñu ko déglu yàlla def ko muy tiyaaba ñeexal leen daf ko seen jëf yi yiw yi muy tiyaaba ñeexal leen borom seen bi koy génne it yàlla yokk ko te yaatal ko te barkel ko ak borom seen bi yàlla may ko wér dundal ko tasaare ko partage ko jëriñ ci am yëpp képp ku ci partage wala nga def ci dara yàlla defar say mbir àddina ak àllaaxira haasa wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh